salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoor ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ñu ñëwati ni ki ay taalibe insa ni ñu baaxoo di ko def fas yéene leen dégtal suñu émission sunu yaakaar tey ji émission bi nga xamante ne moom la ñu jukki bi nga xam ne moom la ñu nar a jukki si Linjilu Luug saar ñaar fukk ak ñaar la te ni ngeen saxoo di ko def ni ngeen baaxoo di ko def mën ngeen ñuy bind seeni laaj wala ngeen yónni ñu ko ci WhatsApp te dinañ leen ci indil ay tontu ni ñu koy faral di defee kon di leen jaajëfal bu baax itamit ci farlu gi takkute gi ak topp gi ngeen ñuy topp kon tey ci suñu jukki ñaar fukk ak ñaar lii la ci kàddu gi wax mu ni màggalu mburu yu amul lawiir yi jege woon na te ñu di ko wax bésub mucc ga sarxalkat yu mag ya ak yawut ya di wut pexeb ray Yeesu ndaxte dañoo ragaloon nit ñi noonu seytaane daldi solu Yuda mi doomu Iskaryo te bokkoon ci fukki taalibe yi ak ñaar noonu Yuda dem waxtaani ak sarxalkat yu mag ya ak kilifa yi diine yi ak ñi wattu kër yàlla ga ba xam nan la leen di jébbalee Yeesu ñu am ca bànneex bu rëy ba xam ñu am ca bànneex ju rëy te di ko xaalis Yuda nangu fexe yooyu te di fexe di xool jamono ju mu leen mën a jébbalee Yeesu fu mbooloo ma nekkul bésub màggalub mburu ya amul lawiir yi agsi ca bés boobu lañu waroon rendi gàttub bésub mucc ba noonu Yeesu yebal Pierre ak Yowaane ne leen dem leen defal ma bërëbu reeru bésub mucc ba ñu ne ko fan nga bëggoon ñu defee ka fa mu ne leen bu ngeen demee ba sa dëkk ba góor gu ngeen njëkk a gis mu yenu njaq lu ñu def ndox di ngeen taseeg moom topp leen ci moom ba sa kër ga muy dugg te ngeen wax boroom kër ga kilifa gi nee na ana néegu gan bi ñuy lekkee reeru bésub mucc ba man ak samay taalube noonu di leen won néeg bu féetee kaw te yaa ñu defar ko ba noppi foofa ngeen koy defaree ñu dem gis lépp ñu leen ko Yeesu waxe woon noonu ñu defar reer bi waxtu wa jotee Yeesu jóg ak ndaw yi di wax ak ñoom ne leen yàkkamti woon naa lool lekk ak yéen reeru bésub mucc bi laata ñu may sonal ndaxte maa ngi leen koy wax dootuma ko lekk mukk lu dul ba keroog muy mat ci nguurub yàlla noonu mu fab kaas daldi sant yàlla ne leen jël leen kaas bi te séddoo ko ndaxte maa ngi leen koy wax dootuma naan ndoxum reseñ mi ba keroog yàlla di tëral nguuram gannaaw loolu mu jël mburu sant yàlla damm ko jox leen ko ne lii sama yaram la wi ma joxe ngir yéen def leen lii ngir fàttaliku ma noonu itam bi ñu lekkee ba noppi mu jël kaas bi ne leen kaas bi mooy misaal kóllëre gu bees
di yàlla fas jaarale ko ci sama deret ji tuuru ngir yéen, waaye nag loxob ki may wor a ngi lekk ak man ci ndab li. noonu loxoy ki may war a ngi lekk ak man ci ndab li. mu tegaat ci ni doomu nit ki mu ngi dem ci ni ñu ko dogalee, waaye ki koy wor dina torox. noonu taalibe yi di laayante ci seen biir naan ci ñoom kan ci ñoom moo nar a def loolu. taalibe ya it di werante ngir xam kan ci ñoom moo gën a màgg. Yeesu ne leen, buuri xeet yi àddina dañu leen di dóor yatub nguur, te kilifa yi dañuy sàkku ngërëm, waaye yéen bu leen def noonu. ki gën a màgg ci yéen na nekk ki gën a ndaw, te njiit mel ni surga. ki toog ci lekkukaay ba moom ak surgaam ñoom ñaar kan moo ci gën a màgg? xanaa du ki toog ci lekkukaay bi? waaye man maa ngi seen biir nib surga. yéen nag yéenay ñi ànd ak man ci samay fitna. man nag jox naa leen sañ-sañu nguuru ni ma ko sama baay joxe. dingeen lekkandoo te naanandoo ak man ci sama nguur, te dingeen toog ci jal yi di àtte fukki giir ak ñaar yu bànnib Israyil. Yeesu teg sene Simon Pierre, seytaane ñaan na ñu jébbal leen ko ngir mu teqale leen ni ñu teqalee dugub ak xatax. waaye man ñaanal naa la ngir sa ngëm dëgër, te yow boo delsee na nga dëgëral sa mbokki taalibe yi. Pierre na ko, borom bi, attan naa ànd ak yow ci kaso ba dee sax. Yeesu ne ko, Pierre, maa ngi la koy wax, balaa ginaar a sab tey jii dinga weddi 3 yoon ne xam nga ma. noonu Yeesu ne leen, ba ma leen yabalee te yóbbuwu leen woon xaalis, mbuus walla dàll, ndax ñàkkoon ngeen dara? ñu ne ko déedéet. mu ne leen, léegi nag képp ku am xaalis ne ko jël, te ku am mbuus na ko jël, ku am jaasit na ko jël, ku amul na jaay mbubam jënde ko jaasi. ndaxte maa ngi leen koy wax, li mbind mi wax faw mu am ci man, bi mu ne boole nañu ko ak ñu bon ña, ndaxte looloo jëm ci man mi ñi mat. noonu taalibe yi ne ko, borom bi, 2 jaase ngi nii. mu ne leen, doy na. noonu Yeesu génn dem ca tundi Olivier ni mu ko daan defee naka jekk. taalibe yi topp ci moom. bi mu agsee sa bërëb ba mu ne leen, ñaan leen ngir bañ a daanu ci fiir. noonu mu ànd ca kanam
daldi sukk di ñaan ne baay soo ko bëggee teggil ma kaasu naqar bi moona bu mu doon sama coobare waaye na sa coobare am. noonu malaakam yàlla daldi koy feeñu malaaka mi daldi koy feeñu may ko doole ci biir tiis. Yeesu gën a sawar ci ñaan, ñaqam mel ni ay lumbi deret di dal ci suuf. bi mu ñaanee ba noppi mu jóg delsi ci taalibe yi fekk leen ñuy nelaw. mu ne leen lu tax ngeen di nelaw? jóg leen ñaan ngir bañ a daanu ci fiir. bi Yeesu di wax mbooloo mu bare agsi ñu koy wax ki ñuy wax Yuda te mu bokkoon ci fukki ndaw yi ak ñaar jiite leen. Yuda jege ci Yeesu bëgg koo fóon waaye Yeesu ne ko ci fóon nga jébbale doomu nit ki ay noonam. bi ñu àndee ak Yeesu gis liy bëgg a xew ñu ne borom bi ndax ñu dóore jaasi. kenn ci ñoom nag dóor surgab sarxalkat bu mag ba nopp ndeyjoor ba dagg. waaye Yeesu daldi ne bàyyi leen. mu laal nopp waaja wéral ko. noonu Yeesu ne sarxalkat yu mag ya ak kilifa wattukatu kër yàlla ga ak njiiti xeet wa ko jàpp ci woon, jóg ngeen gànnaayoo jaasi ak yat mel ni kuy topp sàcc. moona maa nga woon ak yéen bés bu nekk ca kër yàlla ga te jàpp leen ma. waaye léegi seen waxtu la di jamonoy lëndëm. ñu jàpp Yeesu yóbbu ko ca kër sarxalkat bu mag ba. Pierre topp fu sore. amoon na taal sa digg ëtt ba. ay nit toog wër ko. Pierre itamit toog ci seen biir. ab mbindaan gis ko mu toog ci wetu taal bi. mu ne ko jàkk ne nit ki itamit àndoon na ak moom. waaye Pierre weddi ko ne soxna si xawma kooku. nees tuut keneen gis ko ne yow itamit ci ñoom nga bokk. Pierre ne saawaay bokkuma ci. bi ñu tegee lu mat waxtu keneen dikkaat sa wax ja ne ko ci lu wóor nit ki àndoon na ak ñoom nde Galile la jóge. waaye Pierre ne ko sama waay xawma li ngay wax. bi kàddoom di daanu faf ginaar daldi sab. noonu borom bi gestu xool Pierre te Pierre fàttaliku la ko borom bi waxoon ne balaa ginaar a sab tey ji dinga ma weddi 3 yoon. Pierre daldi génn tey jooy yu metti. nit ña nga jàppoon Yeesu di ko ñaawal ak di ko dóor. ñi ngi takkoon ay bëtam di ko laaj naan ko yow wax ñu ci kàddug Yàlla ku la dóor. ñu ngi ko doon tifaar it yeneen ay saaga. bi bët setee kuréelu njiiti xeet wa maanaam sarxalkat yu mag ya ak xutbakat ya daldi daje indi Yeesu ci seen kanam. ñu ne ko soo dee almasi bi wax ñu ko.
mu ne leen su ma leen ko waxee du ngeen ma gëm te su ma leen laajee it du ngeen ma tontu waaye gannaaw si tey doomu nit ki dina toog ci nguuru yàlla ci ndeyjooru yàlla aji mën ji. noonu ñépp ne kon nag yaa di doomu yàlla ji mu ne leen yéen ci seen bopp wax ngeen ne moom la. ñu daldi ne nag lu ñuy doyati seede léegi ndegam ñun ci suñu bopp ñoo ko nangoo ci gémminam. kon mbokk yi xarit yi soppe yi ni ngi ko gisee suñu jukki tey ñaar fukk ak ñaar ci linjilu Luug jukki baa ngi noonu mu nekk lu am solo di ñu wax ci jamono ji nga xamante ni daaj nañu Yeesu walla jàpp nañu Yeesu te di ko jagatee yóbbu ci këru diine yi te mu nekk lu am solo ni ñu koy faral di defee rek di leen fas yéene bàyyi kenn ku nekk ci yéen mën a indi ay laajam lu ko gën a soxal ci jukki bi bu ko defee mu indi ci ay laajam te ñu indil ko ci it ay tontu yu jëlee ci téere bi. di leen jaajëfal bu baax a baax gannaaw bi ñu santee yàlla ñu ngi leen di gërëm itamit bu baax di leen jox di daje ci beneen jukki ci linjilu Luug. ñu gis ne jàpp nañu Yeesu yóbbu ko ci kër kilifa diine yi fas ko yéene yóbbu ci njiiti réew ma ngir ñu xam lu muy mujjee. topp leen ñu kon ci suñu beneen émission suñu yaakaar ci lu yàggul dara. ne leen yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen jëf.